ak senevision.com. La crédibilité, notre credo. senevision.com wóor la ñuy tëggoo. senevision.com kumpa tàggoo nag yéen. kii nag di leen wéy di ñaan ngeen di abonné ci suñu site bi di senevision.com te bu leen fàttee di bës cloche bi mooy tax mu leen di man di signaler bépp vidéo boo xam ne dugal nañ ko ci site bi. wóorul fàtte démbam. ndeysaan. ndax waa ji daa ne ci taatu garab ga. jinne jën ne ca kaw. mu daal di woo óbbali. daan na seet të jabar ju bon moo bon. wallaahi. waaye bu la naree sonal nga fase. takkaat keneen. mu jékki-jékki óbbaliwaat daan na seet të ay waay bëñ buy méttee bon. waaye bu la naree sonal rek. buddi. nga daal di buddi wala nga wekki. sànni ca àll ba. beneen saxaat. waaye mbokk mu bona bon. teel. daan na teg jinne jëna dar daanu ci suuf. ne ko mbokk. su baaxee di mbokk su bonee di mbokk. wallaahi wér. man ngaa ëppale say mbokk waaye mënoo ëpp say mbokk c'est vrai. man ngaa gën say mbokk waaye mënoo koo gënu mbokk. teet ndax yéen a bokk mbokk ga. lu wér. yéen Abdoulaye man ngaa gën sa mbokk. ndax gën inda akramakum inda allahi atqaakum. waaye gën ko mbokk. te ngeen bokk mbokk gi. mënul nekk mënta ne. c'est impossible. ay waay kon ana moo ñu rafetal ko. wala ñu bokkoo ko. ay nit dañuy bokk déggoo ñu naan bu ay nit bu ñu bokkee. lu ñu mënul séddoo. dañ koy bokk. mbokk yàlla moo ko sàmmlu. mbokk bi ko yàlla waree wàcce dafa jooy. ndeysaan. insister. looy jooy mu ne ko damaa xam ne boo ma wàccee ci àddina. danañ ma dog. ndeysaan. te loolu bugguma ko. yàlla nag sartonte ak moom. ne ko demal képp ku la jokk ma jokk ko. ndeysaan. képp ku la dog ma dog ko. Abdoulahat képp ku la gën a mën a jokk mbokk moo la gën a mën a gudd fan. waaw wér. képp ku la gën a mën a jokk ak mbokk. moo la gën a mën a gudd fan. te nit ku ne nag war ngaa bëgg a gudd fan. oui. waaw. ba noppi moo la gën a gudd fan moo la gënu fan. waaw ndax yëf yi newut ci gudd fan rek. waaye bokk ci say fan gën. di ca jëf lu rafet. am na ko gudd na fan loolu ndax Iblis gudd na fan de Iblis. ak gudd fan. jëf ji amul njëriñ. kon yàlla gaa ñi bu ñuy ñaan sew a ngi foofu maa ngi ñaan yàlla gudd fan. waaye bu ma guddee fan ba noppi samay fan bokk ci gën. dañ koy dolli ci ñaan yi. yàlla sunu borom di la xiir ci lu baax. sunu borom di la xiir ci lu baax ngay def lu baax. xiir ci lu baax. kon képp ku la gën a gudd fan. képp ku la gën a jokk mën a jokk mbokk. moo lay gën a gudd fan te moo lay gënu fan. ndax dafa bokk ci yàlla digle. dëgg la de. ak mbokk dox ak wax. dox ak wax. nga dëgg de waaye di wax rek. te doo ko dox. boo ko doxul. man léeg-léeg nit woo ma ne ma yow ndeysaan. nangam ak nangam. waaye nag du caagi ne nag fu ne nag nga war a dem. ndax nit amul lu dul boppam. ak ay bokkam. waaye yow su fekkente ne léeg-léeg ci sa biiri bokk. am na mbokk yoo xam ne dañ lay mujj ndeysaan noonoo la. wallaahi am na di. am na bañ a am. bari na. mbokki léegi tamit ñi ci bari am nañ defoon ndax ñi ci bëggante ñu néew la. yàlla xam na ko waaye waxaatal loolu lu wér.
mbokki léegi. ñu ci bari am nañ defoo. ñu ci bëggante ñu néew la. est-ce que dafay jur xam nga ne dafay jur lenn. muy maanaam ki la war a defaral moo lay mujj di yàqal. ki la war a defaral. mooy mujj di la yàqal. lu waral loolu nag. ñàkk xam. nga xam ne dimbalante jàppalante amatul léegi. amatul ki la wala ragal sa ginnaaw ñu ne moo koy takkal. Aaroona mii kan nangam nga dikk ne ko nangam wala moom day dégg rek tel moo ko def de yaakaar naa ko de ak kooku nangam. voilà mbokkam la koy waaye du ko def doomam. déedéet mooy ça veut dire ki la war a defaral mooy mujj la yàqal ana mbokk léegi damay wax sax des fois ne ab jàmbur sax des fois dafay gën ki nga bokkal. lu wér ab jàmbur yow nga am koo xam si ne jàpp na la rakk mi ngi lay taxaw bëggu sa dara mer soo amee problème bu taxaw ci yow. kooku bu yàggee mbokk la. waaw dafay gën mbokk sax. doo dégg ñu ne dëkk ji yàgg. mbokk la. te ak ko bari léegi wallaahi wal kitaab nga am te am na ci mbokk gog gi jiitu. te mi gi nga xam ne tey. lislaam da koo wax. innamal mu'minuuna ixwatun fa aslihu bayna axawaykum. yéen ñi gëm yàlla. nangul yàlla. te ku nangul yàlla. mooy ki nangu yi yàlla ne la am. waaye yi la yàlla ne am nga tànn ci li la neex. jël li la neexul nga ne ko yàlla teel sa yëf. boo ko duggoo foofu yow mukk. mu gëm yàlla da ngay gëm ab yonent bi. gëm yim gëmlu. kon ñooñu ñoo tax ñuy wax. innamal mu'minuuna ixwatun fa aslihu bayna axawaykum. yàlla nee na yéen ñi gëm. ñëpp ay mbokk ngeen. waaye yemu ci. daa santaane na rafet. da ngeen ko rafetal. rafetal lu am solo rafetal ko. kon li nga wax kooka du jàmbur mën nga koo tuddee noonu sax. waaye dëgg ci dëgg buñ ko xóotalee du jàmbur. ndax yàllaa ne ay mbokk lañ. waaw ndax gëm nga ab jullit nga jullit laa. al muslimu axul muslimu jullitay mbokkam. kon jullit ku dul jullit du mbokkam. dëgg la de. wér. ñu tëj buntu boobu karaj. ak Senevision.com, la crédibilité notre credo. Senevision.com wóor la ñuy tëggoo. Senevision.com kumpa tàggoon ak yéen. kii nag di leen wéy di ñaan ngeen di abonné ci suñu site bi di Senevision.com te bu leen fàttee di bës cloche bi mooy tax mu leen di man di signaler bépp vidéo boo xam ne dugal nañ ko ci site bi